والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. مبوكو تلسبكتاتر لا تي في اس السلام عليكم ورحمة الله. ديام بكترول ديكات نغير بريزانتلين بنا نيميرو سين اميشيو الاسلام. الاسلام في تي لا تي في اس اجوما جوني غناو جولي جوما نيو دالال سوني غان دي وقتان تي خيو خيو جامونو. دي سانت دي غرم بو باخ دي واخ ريك ني اب فاتلي بو خامتاني سا سوني am nañ aada diko laytaayele suñu émission bi dal islam moy waxu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mudi wax jo xamni sa suné julit bu né war na di ci def ab jangat surtout jamono ni mu reng rengé tay moy delu ci li nga xamanteni moy lim ñu waxon ni sa su ngeen ci dello man ngeen baña sanku ba faw moy kitaballah tere borom bi subhanahu wa ta'ala alquranul karim yalla mu né leer la ak wa sunnati ak sama sunna mom yonnati bi sallallahu alayhi wasallam limu jangale won mu nek l'islam mu ne ñaari dal moy yi nga xamanteni yang ci dox guddi melni yang ci dox beccëk layluha ka nahariha mu di lo xamanteni lu am solo la ci cadre bobu ci lañ dikaté fi ci plateau bi amad benen gan mais aussi amad benen benen thème bo xamanteni dafa ñew ci jamono buñ né la turquie et la catastrophe du siècle quelle analyse moy sunu thème turquie ak li nga xamanteni mom moy catastrophe bu mag bi nga xamanteni borom xam xam yep dañ massé ci ni bu ni mel ci téméré at yi nga xamanteni genn nañ ko am ci sax ñune masul am mudi tremblement de terre ba amone ci le 6 février be ñu genn di séisme bu mag bu maga mag bo xamanteni fatna ay jooni jooni doom adama dinañ ci ñew ci bép xotal kon suñu thème moy la Turquie et la catastrophe du siècle quelle analyse ñu and ci ak imam Ablaye Ndaw Ablaye Taw Ndaw mom lañu invité mu nek imam ratib fele ci Darul Arham imam ñing lay dalal di am bekte lol ci wuysi bi ñu wuysi ci tam bi ñu wara waxtane alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in haddi lamin ñu lay wax assalamu alaykum dila xitam wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh di sant sun borom tabaarak wa ta'ala am bekti bu baakha baax teewat ci tele bi nga xamni suñu tele la di ñaan borom bi tabaarak wa ta'ala mi am tawfiq mana yegati mana kowel mana aar yalna yalla samal ñuko yalna yalla aaral ñuko yegatil ñuko ba di ko mu teyel ñuko di nuyu wa kër gi yeb buñ mëna wax ci kaw ba ci suuf ñu ngi leen di nuyu waye tam di nuyu suñu bokkuma Serigne Boub Monsieur le maire Monsieur le maire machallah waaw machallah melni ki comme nim wax imam le 6 février bi ñu genn tombé ak dimanche ci gudd suma djumul moy dafa am ben séisme bu mag bu xamanteni mëna tollu ci 7,8 degré mu door feulé ci nord bu Turquie ak sud bu Syrie nga xamanteni bi mu doré mom séisme bu mag bobu nga xamanteni 7,8 degré bokku na ci séisme yi gëna mag légui ci walu sismologie dañuy wax ni dafa am réplique gannaaw bi nga xamanteni séisme bu mag bi am mana des centaines de répliques mana bi séisme bu mag bi doré dafa am yenen tremblement yo xam ay centaines la yo xam door na ci ginnaw mana bi nga xamanteni tremblement bu mag bi door na tollu ci 7,8 degré en khabahu dako top des centaines de répliques yo xamanteni ay tremblement la yo xamanteni xagn tolluñ ni bu mag bi dor mais aussi tremblement yo xamni violent la lolou jur li nga xamanteni mom moy ay bakkan yu bari yo xam toll nañ ci 200,000 manana ñen fukk jooni doom adama yo xam de nañ ci juroom ñett fukk jooni ak ben yo xamanteni gañu nañ ci mais aussi dégâts matériels bu wara toll ci 70,000 milliards nga xamanteni sax jangat kat yi nenañu dello na turquie ci ginnaw 10 ans turquie bokku na ci pays yi gëna développé ci walu économie bu dé ci otan mom moy deuxième pays ci walu ngannaay yaangi dégg développement bobu non dina ko dello 10 ans ci ginnaw mana dina liggéeyat fukki at yu ñu mel pour mu tollu tollat fimu tollu tay mais bu lolu wesso da ngay gis ni tremblement bi mu amé mana bi tremblement bi amé mana dafa pousse réew mi ci mana ñetti mètre ci bir geej yépp sokay gisé ñukoy indi pour woné daraja mana degré séisme bi ak ni mu amé doolé ak yaq gi nga xamanteni bayinako
mu laaj bép julit def ci ab taxaway ba lol motax damay commencer verset bi rek ci dello la ci aya bi nga xamanteni mom moy nek ci aya 65 ci sourate an'am yalla mun qul huwal khadir moy ki am katan ala an yab'atha alaykum azaban wati ci yeen bugal min fawqikum mu joge ci kaw aw min tahti arjulikum wala mu joge ci souf aw yalbisakum shi'an mu indi ay trouble sen digante ay xolo ki xex tay les guerre civile ak yunu mel wa yuziqa yaangi deg ba'dakum ba'sa ba'din mu jexale ay mu ne unzur kayfa nusariful ayat la'allahum yafqahun legi sama laaj bu ñeek moy imam ndax dañu tollu ci yaangi deg li yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxon ni avant alakh di ñew amna ay série de séisme yo xamanteni da fay tégalanto manana ay tremblement yo xam da fay tégalanto bu door rek jox sa morom mu nekk ci mandarga yi nga xamanteni da fay junju jégué ak yawmal khiyam manana suma laaj sama laaj mu leer muy laaj bu ñeek bi ndax dañu deugmal yawmal khiyam ndax yoonte bi ci hadith waxon na ni yaangi hadith bo xamanteni imam bukhari moko solo mun la taqumu sa'a ba hadith bu egg xamna diñ ci dik bu baakha baax kon ndax dañu deugmal al-akhirah ndax dañu deugmal sen de séisme yoy nga xamni yoonte bi sallallahu alayhi wasallam newon na moy jitu dikuk al-akhirah jerejef alhaji lamine xamna ne la joy nga bolé tontu ci rek danaka mom ab émission la tiriki man na wax la dafa nek ci xolu bép julit tiriki dafa bok ci capitalul islam yi yakarna faté wo al fathul qustantiniya bërepp biñ doona al qustantiniya ndaysan mu nek bërepp bo xamni sahaba yi futuhatul islamiyya defon nañ tout pour ubbi ko yalla dogaluko waaw ci tabi'ini ci ñeleen top ndaysan mu metti won lool lolu motax avant ubbi gi yunus bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ben hadith bu yeme moy qustantin bi nga xamne tay moy istanbul nek deuxième capitale turque capitale bu mag moy ankara mune ni'mal jaysh jayshuha wa ni'mal amiru amiruha la tuftahanna al qustantiniya fala ni'mal jaysh jayshuha wa la ni'mal amiru amiruha imam ahmad ak hakim ñoko genné manana yoonte bi dako waxon lata muy ñew lata ubbi gi di am isan lata muy faatu wessuna kemtan mune fala ni'mal jaysh jayshuha wa la ni'mal amiru amiruha mune qustantiniya gi ngeen ñuy jému ubbi muta bes dana ñew insha allah faw dañ ko ubbi mune armée ba nga xamni ñoy taxaw pour ubbi ko ak seen jitt armée ba baxna ajit la baxna kiko tudd kuko ubbi won mu ngi ko don tudde muhammadul fatih athani mu ngi da kon tirki li yeme moy jamono bim koy ubbi mu ngi am fukki at ak ñaar ñaar fukki at ak ñaar mo nekkon njit li nga xamne mom moko ubbi won bam ubbe ko nak au lieu que muy constantine ci lañ ko tuddé istanbul effectivement mana ubbi ga mana jël islam duggal ko fa mu nekk ci capitalul islam lola mo fay daw ba 1900 le 1er novembre 1922 khilafa ak islam goga fa nekkon daldi daanu ci complot bo xamne ka nekkon ci bobo moy mustafa kemal ataturk manam l'islam manam turki mom suñ ko waxe rek sa xel day daj bu baakha bax l'islam yalla dogal na man dem na fa turki waaw istanbul gogu de mu nek nit ñoo xamni manam niñu bëgge diina dafa yéme manam ñam soy gis askan wi da ngay japp ni manam ñi ay tubab lañ parce que danaka seen walu aada ak ciolka xam nga turki aussi li dafa laal europe li laal asi am dafa nek ci digeunte ñaari continent yi beure bu doy war la nak ci walu géographie danaka man na wax ni moy rew mi upp géopolitique tay ci aduna bi parce que ñep ko soxla li la koy xamal moy amna fa ben camp bu ñuy tuddé Qaïra Ngerlek bu doy war la américain yi def nañ tout
pour tek ci sen loxo mais kafa yalla tek ni ko am fulle le moy Recep Tayyip Erdogan mune mukk du ngeen ci jot et nak touba bi suñu bëgge ci yow benn mbir te mbir mo mënuñ ko jox bayil xel ne bëpp pexé dañ la ko pexel te ragal naan inshallah lolu man nañ ci ñew d'accord légui imam ma fatali mbokk téléspectateur yi kani ñi ngi sen émission l'islam imam Ablaye Tawandaw mom lañ invité dambi mom moy la Turquie et la catastrophe du siècle manana jige ji nga xamanteni wacc na fa le 6 février bi passé yalla borom subhanahu wa ta'ala mo tagal souf mu yeungal souf se ba souf si yeungatu jangat bi nga xamanteni war nañ ko ci def mom moy solo émission tay bi al émission l'islam imam da nga def rappel historique bu am solo moy 1453 ci la armée musulmane bi nangul li nga xamanteni mom moy Constantinople Constantinople lañ koy wax en arabe tuba bi di wax Constantinople mu nek lo xamanteni dafa teewon manana yunus sallam sampuna état islamique ci medina jëm ngir jël dekk bobu mu jafé sahaba yi ñom ñep al khulafa ar rashidun ba ci tabi'un ba 1453 ci yalla dogal ci loxo un jeune bo xamanteni 22 ans la amone nekkon ngir ci ad dawla al usmaniya mu nek empire islamique bu nga xamanteni en tout cas bu ni mel est ce que dina amati ndax 8 siècle dundou nako mais aussi dola ji ak yatuway bi ci aduna nekkon état bo xamne don dundou ci soufu l'islam manana l'islam manana mom la don gouverner état bo empire ottoman en 1299 ba 1923 8 siècle muy tokhal islam ci aduna bi di ci atté jami mu nek manana gouvernement islamique bu yatou ci aduna ci souf ambir bobu ci la Mehmet II dal di ubbi Constantinople mais li ci gëna yéme mom moy bala ñuy passer rappel parce que dafa nek lo xamni lu jëral léral xam nga en 2002 le président Erdogan tok ci bop ñital Turquie mu fekkon basilique Saint Sophie nga xamanteni Hagia Sophia bi Kemal Atatürk diké daf ko suspendre jëlé ko ci jakk yobbu ko ci li moy musée parce que nekkon na basilique aussi bu église orthodoxe bu maga mag la won bo xamanteni manana Constantinople da do représenter lu reuy ci monde christianisme surtout branche orthodoxe ba tay ji may wax ni waaw ñom ñu ngi bayyi xel lool waaw parce que biko Erdogan soppé en juillet 2021 def ko légui mu dello ko ci jakk soppi ko sax parce que jakk la won mais Kemal Atatürk bimu ñëwé ci la ko soppi musée mu nek lo xamni jam la won ci xol bepp julit 85 ans mu nek musée Erdogan 2021 mu def ko mu del ci wat nek jakk mu nek lo xamanteni le monde occidental metti won na len parce que wax nañ ci lu ne pourquoi Hagia Sophia ñu def delo ko jakk mu ne jakk la won delo won nako jakk mu nek lo xamanteni lu am solo lo xamanteni suñu xousé ci émission bi dañuy bayyi ben phase historique bo xamanteni bepp julit dafa am solo nga xam ko ci li nga xamanteni ñu ngi ko sank ni Turquie mana dekk la bo xamanteni dafa am tiafka ci li nga xamanteni mo civilisation islamique imam mo bayyi la nga continue djelamin dafa yene say damay dem yaga man tirki ku ci wax fan ngay commencer xam nga yi wax masjid Hagia Sophia e amna da ben masjid bu mu fa ubbi mu ko tabax fu ñu dem makanu maidanu taqsim moy sahaba yi ak tabi'in yi bu ñu defon guerre ba baye ko fa mangama moy bitin bobu ñuy am fañ ko don sedowé barabu doy war la je bimu taxawé na dakoy tabax jakk gaay jaaxalon na len lol ciew ciewi nañ mais fi'alan daw tabax nako ini geure nañ ko ñu fay julle ko am dogula ci l'islam manam tirki julit bu nek warna di len ñaanal particulièrement Recep Tayyip Erdogan xamna ko xamul na xamul mais ñi am tiafka ak l'islam am touti geustu ci l'islam dañ gis ni gor gu deug rek yi non tay man na wax ne ci aduna bi moy njitu julit bo xamne mokal na alquran man ko jang comme niko yalla wacc yaana lolu mom lu ñepp di gis la def nañ ci nak ay njanga ju beure be top nañ ko xamna ne liñ ci bind mom manesul ko ci ben émission mais bokk na ci liñ ci jangat señ lamine mu yeme lol moy beure bi nga xamne ëlëk nit cha la daan dem mu diko fat diko ar ci taw wala ci ngalaw xey nga beureb yoy tay nit ñi diko daw diko genn biiru yi nga xamne ci la nit ñi doon liggéey ñu gay daw mbedd yi nga xamne daanaka do fa doon romb ken xana auto yak yoyu tay nit ñepp daanaka ñu gay daw jëm ca mbedd ya lolu nak borom bi tabaaraku ta'ala joxoñ nañu ko ci ay beureb yu beure ci alquran
yo xamne julit bu nek warna diko diko bayyi xel gis nga alam naj'alil arda wala alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada rabbi tabaarak wa ta'ala lepp lu muy joxagn wallahi lu jara bayyi xel moy xana du man yalla ma len defal suuf muy mbot muy mbot suuf si nga xamne ci ng doon dal ci ng doon tabax ci ng doon bay ci ng doon ci ng doon tay nga xey xey suuf sax yow do ci ñeme deug sa tank deug sa tank manam tremblement bobu de terre bi am tirki xam nga yang koy jundi tremblement bi bimu amé tegaat na ci yenen 120 tremblements waaw waaw mom koy defamel suuf si ni rek la doon moy réplique yi gis nga manam yalla moy hakim way man jappunaane lolu benen beureup bu mu amewon bu lu tirki fognaane rew momu danaka darañ paré parce que pour deugal li nga wax rek moy ñi nga xamanteni ñoy borom xam xam yi dañ gam gam le 10 régions yi nga xamanteni fa le séisme bi am parce que séisme bi jël na 500 km ci souf si manana lambu 10 régions 10 régions yoy bo fa démé dafa melni ki dañ fa door 130 missiles atomiques mana lepp daf ko écraser lu tollu ci ñen fukki jooni tabax ak ben dafa mass ak souf si 41000 mabna yo xamanteni ay dekk way la won ay bureau comme niñ ko waxe manam ay bind kat ñu ngi bind ñu ne Hiroshima Nagasaki ñaata bombe la won ñaar dañ door fi ben xey door fe benen waaw ñu ne ñaari bombe yoyu so don xol dega ak yengu yengu souf bi am terki danaka dalay jox timiri missile ak fanwer la ilaha illallah ben way da fay bind muné li su fekkone tokyo la amé lim fay ré ci doom adam ken xamul num tollu kudul yalla inshallah loy tam dinañ ci ñew mu melni ki imam doguma la mais souf mi nga xamanteni yalla duko bindon pour ñu dal ci kawam waaw mu tali lol yaangi deg ñu man ci tabax comme ñu ndey di aré waaw mais souf mom xana dafa mujju walbatiku yaangi deg li taxone lu xew wa lu xew wala question baangi non lu xew waaw alquran waxna ko iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha ma kon bok ma laha ma laha suuf newon tek ñu xey xey gi suuf di yengul waral lolu ñaari jangal nak amna ci bi ci jitu moy dogalub yalla dogalub yalla amna sax ñu xana nak li loxol ni teng ci mom itam inshallah dinañ ci ñew dinañ ci ñew waye li ñu gëna jangat moy mbirum yalla mbirum yalla tax itam nak souf nek lo xamni ni neexna yeugale nonu waaw donte itam nak danañ ci xoy itam fexem doom adama ndax itam nak ay doom adama yag nañ leena fexel waaw ci ngay gisee ne billahi rew yi suñu rew yu magi ñun tu ay rew démocratie ay bandi pire lañ waaw da nga gis ndeke diru ñaar fukki at ci ginnaw ñi ngi fexel turki ngir lan saawu fa jeye amé rek ñeu envahir len notamment rew mom ñuy tuddé états-unis ak otan gi nga xamné turki moy deuxième puissance ci otan gannaaw états-unis turki mom mo ci ëpp deuxième puissance militaire dé wa deuxième puissance militaire ci biir otan biir otan mo lay xamal né nek aussi membre bu yag depuis 1952 dafa yéme membre la ci otan mo lay xamal né aduna bi wallahi day dox ci nafiq bu yemi parce que séisme bi mu amé lal na turki lol lal na syrie mais da ngay gis turki gën ci touti 70 pays waw né nañ ko paré nañ pour ñeu jappalé la lo bëggu ñu indil la mais syrie gele nga xamné ñom zone bam amé amul état waw bu féké dimbalé nit rek la waron nañ fa amalé mais xélatuñ ko xélatuñ waw mais turki lutax waw ben way da fay wax mu né Erdogan kuko dimbalé masna la dimbalé kuko dimbalé wul itam masna la dimbalé té yakana lol ben ministre bu feulé Afghanistan moy talibani kenn ci ñom moko da fay jël dimbalu bay di yobbu waaw mëne ñi suñu mbokk julli lañ way itam ñi ku leen dimbalé da nga leen di fay bor so leen dimbalé wul itam bayil xel na yow masna la dimbalé am dafa nek ko xamni luñu ak nité lol motax sax daguma la mais Sénégal aussi suñu rew mi gor gor nañ aussi bo yobbu ay ndimbal ci walu sapeur pompier lolu rafet la waaw waaw ndax boy xol Senegal sante yi fi upp ci état bi man na na turkien yi waaw projet yi fi upp waaw turkien yi ñokoy fournir ñokoy tabax ñokoy tabax donc kon lolu bu ko état bi defé defna lo xamni ni lu jaadu la defna lo xamni itam nak lu rafet la
waye gannaaw buñ ci xolé gis ci kawtif borom bi tabarak wa taala wores nako mana jangatitam nak ci fexem doom adam nak agna fofu wala agul agul fofu deg ba ñu egg fofu bëggon na ci laaj bi mëna laajoon ci ñaal ben gi mom moy suuf mi nga xamanteni daf ni won tek dal lool sax nga xamanteni doom adam wol won nako bay tabax ci kawam ay building ay gratte ciel téméri étage ak lu toll suuf xana dafa dem ba mujj gi mu commencé nak dal di gis bopam wala bok lu xew wala doom adama yi nek ci kawam ño waccu ak santane yalla wala bok dañ deugmal al-akhira motax ma juñol la ben hadith yusuf sallallahu alayhi wasallam xamna man nga ci dik bu bax ya taqumu sa'a mugo gis nga suuf mbindef la comme mbindef yalla yi suuf nak dana yeungu lu ko waral moy ñafa dekké senuk moy yalla bari na lool waye lool so doon sentu mu am dang ko sento fenen fudul tirki waaw waaw manoxuma da mais sen aéroport yi aéroport Istanbul sofa waccion la fay jak ci bir aéroport ken xamul num tollu danaka fo gis toilette am rek ay jakam fa donc ci walu jaamu yalla ak côté bobu non wax deug yalla man dama len ci yem dal te likoy findel sax moy bi catastrophe bi amé dañ décréter une semaine bo xamanté pour tuble rek pour djegal wallahi wallahi mom kay ba dafa yémé waye gis nga souf mom borom tabarak wa taala dañuy waxane am man ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa souf mom kan mo len ko defal musakh ci bir souf mu beunal len ci defal len ci ay dekh waye tam defal len ci ay geej yo xamne da ngeen koy dundé gis nga wal jibala aw tada borom tabarak wa taala gis nga ni mu yéme ni mu bindé souf ni mu yéme da jël ay montagne doté koko ba lol taxna souf mana deugar tabakh ni ngay gisé poto yi diko deugeral nuko rawul la montagne yi ak dojji di deugerale souf légui nak borom tabarak wa taala sawo ko nexé nak ci dogalam mu jox ndigal souf mu yengo té yoonent bi sallallahu alayhi wasallam dan don nako wax né yowmal qiyamati du taxaw ludul né tremblement de terre da fay bari ben borom xam xam tubab day wax mu né surtout suñu jamono bu mujjibi mu né baye len xel né tremblement de terre ben at rek man na ci am ay millions xam tremblement de terre man na am té fekk demul doyo doko yek yenn say nga tok bam yag rek gis beureup bo xamné fukki yoon la nga gis mu xawa tubarkallah wati ak tremblement de terre la bokul ak nak bo xamné mom dafa gëna am doole ba melni balé am feulé tirki donc lool julit bu nek war na ci bayyi xel waya hadji lamine bokku na ci limu ci yëmeati moy da nga don gis tabax yoyu ni magé won waaw nga xol tabax yi mu melni dañuy ruy la ilaha illallah lool bokku na ci limu gëna jaaxal su fekkon sax da def ni dar mais da ngay gis ni ñuy ruyé wacc jëm suuf non dafa yéme lool itam nak taxna ay nit yu bare bare ne li ni jarna xolat parce que liñu sétlu moy sharika bobu ñu tukki waaw société la bo xamné c'est l'étatique état bi moko mom ñom immeuble ak tabax yañu tabaxoon ba tay ji ñu ne bay dar reengu wu ci mais yenen sharika yi nga xamné ni ay nit ñoko fa ligéyoon ñom lañ tabaxoon daanu no lolu jarna bayi xel lolu motax bimu amé rek ñi nga xamné ño jité won sharika yi moy ki société yi dañ commencé nak bëgg daw genn ministre bi nga xamné moy ré walu justice bi né ah li lajna ñi def ci ay gëstu mu daldi bind joxé ndigal né ñoñu nañ leen jéma interpeller gaaw yeex ñu japp ci 131 personnes ñom dañ japp ñu dal loxo doom adam def ci dugg ah ci ñaari anam te yakarna ni inshallah bu ci nekk dem bu soobe yalla man nañ ci ñew ndax itam ndax dana xelu yow nga tabax fi man ma tabax fi suuf bi yëngu li nga tabax fele yépp daanu na te man ma tabax ci sa wet te li ma tabax yépp dara meggu ci ah loolu itam nak jarna bayyi xel suuf si tabax yi sampu même suuf la sen suuf si la même tabax tabaxé nak duñ wax sax même tabax ndax tabax yi wuté parce que kon même tabax la yi waruñ mëna daanu yi dess mais même souf nga gis fi ni li daanu 5 mètres la taxaw lolu kém tan la bo xamné jarna bayyi xel xam nga borom xam xam bi moy bo jëlé la science moderne day wax ni yëngatu souf ñett koy waral
soit bol ko mana yalla ni mbinde souf ko sank yalla ni mbinde souf ci moy ay plague la mana ñu bari dañu japp ni souf ci ben mass waaw deug la alors ay plague la yo xamanteni dafa ñël jël dafa jël montagne yi dal di koy piquer mana montagne yi comme ci misal dafa melni ki ponte ni muy piquer ay plague nga xamanteni souf ci dafa stable du yëngatu nek ci digënté plague yi nak leg leg aussi montagne bi suy genn moy créer volcan yi suy genn du mëna jaar ci bir plaque bi mais da fay jaar ci digënté ay plaque légui nak ay quelques centimètres la mais day yëngatu ay mètres ci ko souf motax sank mané dafa déplacer wu turki dafa déplacer wu 3 mètres ci bir geej wax nañ lool kon man lool day nek catastrophe naturelle manam montagne mom moy genn montagne day mag comme par exemple message bi gëna jégué pour moy féké dama ji gerté ñaari fon suma ñé dama gis ni muy genné waaw bu fatte di genn dafa yenu souf effectivement kon montagne bi suy mag di jaar ci digënté ay plaque dina jur li nga xamné mom moy yëngatu souf lool dañay faral di am waaw leg leg aussi ñu né ñu né par exemple li nga xamanteni mom moy plaque yi nga xamanteni mom la yalla défé souf ci muy ay dogitu dogu souf ñu dugalanté plaque yi mom mo déplacer wu déplacement day am ci geej lék lék en 2004 amone séisme bu maga mag so rappelé wo ci océan indien nek juroomi geej yi gëna mag bu baax la lon dëkk yu bari ci juroom ñett dëkk wa juroom ñett dëkk yo xamanteni itam nak raal na juroom ñett té li ci gëna yéme en 2004 ci séisme bobu nonu nga xamanteni déplacement bu amone la ci bir geej gi nga xamanteni sa kous bu ndaw la dafa jur ay vague yo xamni goudena 50 mètres xamul num tollu tay du tollu ci 300 nit ñet manana ñetti témir juni doom adam ci digënté Thaïlande Indonésie ya nga dégg Malaisie dëkk yi nekkon ci manana yi nekkon ci waxu océan Indien yépp dañ suivre li nga xamanteni moy conséquenceu séisme bobu nga xamanteni bo gilé vague yi da fay dugg ay kilomètres ci bir geej gi nga xam lu mu romb rek da koy ravager mu nekkon aussi lu yéme lo xamanteni doyna war kem tanal yalla la legui bu ñettel bi aussi borom xam xam neenañu loxo doom adam mëna ci dugg pour confirmer li nga wax sank par exemple tay dañuy def ay test arme yo xamanteni ci dañ ko def ci bir souf ci loolu mëna yëngal souf ci mais aussi da ngay gis ni ay tiwo yo xam tiwo gaz la mu jaar ci souf ci tak tu ni waaw mëna yëngal souf ci okay mais aussi ci walu guerre parce que tamit aussi wax nga sank géostratégique turki ak limuy jouer ak nimu amé man nimu amé khalfiya ci l'islam ak tay limuy jouer ci walu représenter islam mais aussi aduna niñ ko soxla tay ak saturation ak risi yoyep man na tax dom adamay wara yeungal souf si nga xamanteni dina jur catastrophe bo xamanteni 10 ans ci ginnaw day nek di tabaxat pour toll fim tollu tay lola man na la wax ne pexem dom adamala manam yeen ak dom adamala ñu ne turki 2023 waw fimu tollu li ko dal ni pour mu dabu wat delu wat place am 2033 lolu ñom seen xelat la amana ak seen yene waye nima gisse mbir mi duko dérouler bobak legi fimne ñom la len woron ci xettali gaay ak yoyu lool paré nañ ca fimne ñom ñu ngi taxawat ci nan lañuy tabaxaté dekk ba té inshallah ma nga jappone bu soobe yalla bala 2024 Erdogan mo amna lu mu ci wax inshallah dana ci ñew alaaj la bi da bëgg nga may ma touti rek may top mbir mi dank par dank bismillah gis nga bimu amé dang ci gis takato aw askan du sax askanu turki rek arab yi du sax arab yi rek waye même julit ni ngi dañ japp ne turki gogou senu dekk la man limu ci gëna yëm moy bimu amé bala 24 heures li nga xamné mom lañ genn ci tabax yi ay centaines de mille man doom adama yi nekkon ci bi nga xamné ñu ngi won ci biir tabax yi daanu kenn xamul num tollu liñ leen tabaxal ci ay mbar yo xamne ci lañ wara nekkale provisoirement ken xamul num tollu kudul yalla ñi wax ne encore manam séisme bi catastrophe bi téméré adi xamako jundji téméré adi bu ci melni mom amul musul am ci walu metti way taray mais li doon xalaatu doom adama bu nité moy ñi en tant que ay alliés sax nga ñu jëm leena jappalé mais la gis na américain yi ñom lañ manam liñ doon planifier bu soton moy li suy am rek ñu dal di ñew songu turki ben yoon motaliko ngir lañ fa bëggoon mëna am te gis nga ñaari xanaat yu jara bayile xam nga canal 6 amna mais gis na xanaatu Dardanel ak Bosphore ci turki lu doy war la manam mano dem Bahrul Aswad moy le maire des mer noir mano fa dem te ciaro turki légi nak accord de Lausanne xam nga dafa bari ci aju yo xamné xamna dañ koy xawa teunk
pour nga dem fofu ngay jaar legui nak Erdogan bimu ñewé pourtant mu ngi am sa ben ñu ko tuddé mashru'ul qarn manam procès du siècle dafa am ben benen canal bu mu fay xoti bo xamni ku fay jaarati da ngay fay lolu nak neexul gaay neexul ñele neexul ñi def nañ tout opposant fa nek lu ne wax nañ len ko ngir ñu taxawu ci lima japp su fekke na xuma normalement admi ni lolu fek barna fek ma pare mais dama fa gis itam benen wujje entre américain et agricien manam Erdogan dafa nek luñu to hanka siyasi manam ñaw ci walu politique yalla da ko ko may parce que guerre bi am ukraine su farone ku nek dana xam fum fete mais dana mom guerre bi amul ci ben intérêt mom dal day nek ci digënté bi lam sekhone ak russie mang koy doxal lam sekh ak ukraine mang koy doxal donte itam nena ko russie li ngay def ni jaadul américain yi def nañ tout pour mu dugg ci guerre bi mu ne dedet lol taxna ba russie senu canal biñu ubbi won dol ci jaar le pétrole muy jëm europe tayele putin bimu dajé ak erdogan ñi nga xam nga ñi mujjo dajé yakarna feulé tehran wa tehran muy feulé iran ndax xam dajé wat nañ hankay dajé wat nañ feulé shoot ci bopam am dañé won légui pétrole ak gaz bi bayé ko russie yépp légui turki moy nek central bi nga xamné fofu nak lay bayé ko muy jox ko neex comme nim fa amé belé bi ak yoyu lool nak américain yi bëgguñ ko gis nga canal bobu tay dañu togato rek gaay dal diko bombarder mais ci taxaway lañ ko defaral liguey bi dal di continuer manam limu bëggona jangat fofu moy états-unis ak liñuy jangal nit ñi ci walu démocratie walu droit de l'homme walu de nangam nit ko am jafé jafé ñëw pour jappalé ko mais nga taxaw pour dal ci kawl té fi may wax ak yow ni états-unis ndimbal bim jëlon pour yobul ko turki mo ngi toll won ci 85 millions de dollars 85 millions de dollars auto biñ ko tirgué dañ né doyal nañ lool sour nañ ko nga gis ben pakistanais bo xamné batay ken mënul xam tour bi nan la 300 millions de dollars et quelque moy nañ ko yobul suñu mbokk julit yoyu lool mo lay xamné l'islam rek woor man gis na ci itam ndaysan ben bir mo xamné dama koy jangat diko bayyi xel moy ko xamni biñu démé ba war ko génné mom lén rek lay laccé moy tax du génno mayma julli parce que dafa melni euro julli jotna té bo mom mu ngi ci ron baté mayé dé gaayang koy xété war ko génné mané ko dé bu doon kenen yu xou lay def waye mom dañé dédé may lén mom julli kon turki ci jamono bobu nga gis waziru taxa moy ministre de l'énergie moy Fatih Dommas daldi signewat ben accord mom ak wa Russie ci 3e installation nucléaire akuyu walena américain yi li gën di bañ ni walu luñu té arme nucléaire kèn war ko yoré ñun danañ ko yoré ci jamono bo xamné nak japp nañ né ñëpp dañ ñoo wara yërem waye ñu wan leen né ndek ñun ba tay ji ñu ngi taxaw té itam lool dana am yeneen yu mu ci indi gisat na fa itam ndaysan senen soxna so xamne biñ koy genné dana gaay bala ngeen ma genné may leen mo jël sama kala mu ruwat mu rayu l'islam mané soxna sus jarna baye xel dafa gëm né l'islam pass pass la manam mu ray gi pass pass la du mbirum ay ibadu ak nangam lolu jara baye xel la te fekk mom amna 28 heures de temps ci bi tabax yi amerique amna sen ben hamilatu ta'irat moy porte avion yi buñuy tuddé nista xam nga amna ci yu bari ñom amna bo xamné bus la bi lolu amé dañ japon né ñi fimné comme talatuñ li war nañ mëna jaar canal de Suez ma ki asafur la Bosphore ak Dardanelle pour mëna dem ci bahrul aswat buñ fa aggé liñ bëggoon ci Russie dañ ko matak ay pression wala dañ wara mëna jamarlo ak mom ñu ne leen dédit manam siyada lu ñuy tuddé souveraineté bi nga xamné mom lañ amone demb bala tay lolo fi nek
mom kay da ngeen ñuy laaj ñu jox leen digël ngeen wey manu leen ko ñu leen dem leen ci xacc ndeysaan Erdogan taxaw na fofu taxaway bu ama amam solo moy bi mu ñëwé nga gis bu set mu ngi genn dem ci gaay di leen set li ñu tuddé at-tadamun manam nit su fébaré nga won ko ne ko dama yegna na da nga fébar même boko joxul dara sax dana am lu mu yegg da ngay gis ndeysaan ni muy ñëw di tié xalé yi tié mag ñi nangam ak nangam dafa wax lu ama am solo mune li lu yalla dogal la xamna ne ñing ci ñak arwah yi mom manatuñ ko délo ci ndax mbirum yalla la waye ñi ngi dalal seen xel ne képp ko xamné amon nga ci bâtiment mu daanu insha allah danañ ko tabax comme nang ko tabaxé won wala lu ko raw délo la ko yému ci waye mune ko amon sax ben garab bu guddiko bayil xel ne dañ la jëmbatal fukki garab machallah donc dang fa gis njit deug deug nan la wara mel ci askanam lolou motax opposant yi nga xamne dañ doon taxaw bëgg occasioné wu ci séisme bi askan yi dañ leena mujj far yel bi amna ci ño xamne maire yi nga xamne ñom ñoko gagné won opposant yi nga xamne ci parti imam akram oglu lañ bokkon dang leen gis ñu ñew ci bërepp askan yi di leen dakk comme ni ñuy daqé xaj waxuma sa di leen dakk waye ñom ndimbal yi doon indi pour dimbalé ko askan yi ñukoy sacc ñom duko farti jaay doyna war kon melni ki imam doguma la ma tuddu ben bi jeexal ci bo xamne gatchala te reelu waye ñiko doon def itam ba tay ñu ngi la baye jam jam baye mako baye ko kep koy julit sarli ebdo say say sous nga xamne ño daan def yu boni bi mbir mi amé nit ñepp diko metilu di dem di dimbalé ji ñom ñi def ay caricature di ñaawal julit ñooñu ngir lan bu ñuy dimbalé seen mbokk julit dañu Allahu akbar bu julit ñi ngeen do Allahu akbar la ilaha illallah man Allahu akbar mo len déranger wallahi dañu war mu melni ki mbokk téléspectateur yi ñi ngi seen émission al islam di waxtaan ci thème bu am solo moy jëyë ji nga xamanteni amna dimanche jëlé wésu 6 février blé passé fele ci turki mu nek mana catastrophe naturelle mana souf ci yëngu bo xamanteni en tout cas ci histoire jangat kat yi nenañu masul yëngu ci kaw souf mana 7.8 degré mu top ci ay répliques yo xamanteni des centaines de répliques yo xamanteni yu tar la nga xamanteni gudda yu 500 km lambu 10 régions yo xamanteni le séisme bi dako écraser mana lepp mu def ko ay xott mana tabakh yi daanu sey musiba momu tem bobu lañu indi ak imam bi nga xamanteni mom moy imam abdallah tawandaw alaji lam ay jangat li ci jaxle moy comme ni nga waxe danaka lu tud lu tolok 10 régions nam fa metti mais and ak lolou lepp nga gis français yi ak américain yi wara complot ak grec def ay manoeuvre manam mbir mi li ci laxasu dafa bari da nga séisme bi avant muy am ni ñom ñu ngi doon amal be ay manoeuvre de guerre manoeuvre yi li ci bokkon ci soldat tollor na ci 64000 hommes ñu ne ñom dañuy def ay manoeuvre manam dañuy entraîner wu ngir lan musiba su amé ñu mëna dimbalé seen bon voilà xam nga fofu moy li ma bëgg wax rek mom moy aduna bi actuellement bo xolé nit ñi danaka lambi golol rek mana intérêt yi tay réew yi seen intérêt di leen yobé sax ba seen mbokku réew bu nekké ci jafé jafé ñom dañ ci profiter parce que comme ni mako waxé Turquie wax nga ko sank daf leen déranger mana ñi ko wër ñepp da leen déranger ngir am na njit lo xamanteni lu ko maté la mais aussi réew mu yalla dafa dogal mu nekk point stratégie ju ñing ko sank mais aussi mu nekk ko xamanteni dolem puissance am ci walu militaire mais puissance am ci walu li nga xamé moy économie mokoy permettre muy dicter ay loi am mokoy permettre muy imposer mais aussi sa relation ak Russie xam nga par exemple coalition amna coalition yo xamanteni arrangé wul autant arrangé wul en même temps Europe occident la bëgg wax par exemple amna triangle irano turco russe nga xamanteni ñett réew lañ yo xamanteni tay ñett réew lañ yo xam muy Iran muy Russie sen manana ñom senuk yok ak senuk doole neexul occident légui Turquie bokku ci coalition bobu chaque année ñu dajé ci ben dëkk ci réew yoy dal di jangat ñom ñett naka lañu dimbalanté pour jamarlo ak occident tégaat ci leneen mais waxuma la doguma la mais sank juñu ko mom moy akio bobu nga xamanteni centrale nucléaire bu mag la bo xamanteni Russie moko wara tabax bir Turquie ñu dépenser ci 20 milliards de dollars mu nek centrale nucléaire bu maga mag xam nga lool aussi
benen bir la bu ñettal moy aussi coalition bo ñu tuddé brickman nga xam brickmas nga xamanteni dafa dafa man nga wax ni sax occident dafa japp ni dekk yi fipp ci aduna bi ñoo bolo ci bir coalition bobu nga ci tuddu ay turki di ci tuddu russie di ci tuddu des pays non aligné légui nak yoyu dama jëlale aussi li nga wax sank moy taxaway bi ci walu l'islam ku ne deg nga erdogan ci question palestine ku ne deg nga ko ci yu bëré bëré nga xamné question yu mag la ci l'islam kon finalement dafa nek dekk bo xamanteni dafa déranger liko wër légui nak motax xel yi di ñaaw ñott bi ñu ko sank est ce que nekul loxoy doom adam mo yëngal suuf soosu nga xamanteni wala deet té benen manam erdogan yalla nako yalla sam xamna na dundum ak gudd ak fanam wallahi baxna trop ci askanu l'islam baxna trop ci askanu nit gis nga ad dolu natxa bi turkiya manam rew yi nga xamne dañuy lak walu turki xamama yaato na tollu ci juroom ñaari rew rew yeb danaka federé na len ba fañ djublu moy su fekke ne soti amna ñoy muju bok sen xaliss walu armement ñokoy bok bo baye lolou ñewat amna itam benen coalition bo xamne turku bak lañ ko tuddé turku digënté turki pakistan azerbaijan malaysie ak indonésie bob sax amna ñu né nato islami la erdogan bëgg fofu khatar itam ci la woon wa khatar ci la waaw donc mom ligéyam dafa yémi mané jamono bi mbir mi am états-unis france compolo ak grec grèce ñu ngi narona amal ñaari manœuvre de guerre yu reey reey yu bokkol ak balima la waxone avant séisme bi mais khalusi akar bi nga xamné moy al waziru diba moy sen ministre de la défense de défense bi mune len lolu du mëna amé fi nga xamné kon ñom ga ñu ci jafé jafé mais téewul batay doole ja nga xamné mom lañ amone batay ji mu fa gis états-unis du teub rek songé nit non balam lay songu dana la xolaat jangat la sa bir ak sa biti tay li ci ginaaw dañu xolaat ñu ne turki fimne ci walu militairement 2016 coup d'état bi bim weso erdogan teggat na armée bi anam go xamne juroom benn guerre man nako xoussandor juroom benn guerre di guerre fi di guerre fi bam di juroom benn mune armée turki actuellement man nako entamer manam man nako xoussandor kon ñom ñu ngi leen di jangat bu baaxa ba mais lamine gis nga yarub l'islam rek ka baax gis na fa itam benn bir mo xamne moy gis nga mbir mi bi mu amé turkien yi nekkon ci biti ñu bari ndaysan dañoo bayyi seen yitté ñew pour jappalante ak seen mbokk moy mutatawiin yi des volontaires gis nga and ak ñi nga xamne ñoy sapeur pompier yi moy sécurité ak yoyu dang ci gis xo xamne ñew na ba ci ben nek biñu yëkëté mu xol fa ben sac bo xamne def na 200 millions de dollars 200 millions de dollars xamna liko manki 200 milliards CFA bari na lu mais gis nga nim ko jëlé la ko lemasé dal di ko tek ci lo xoy tak der mané ah lol day war nañ ci jangat parce que fi bari war na ko am jëfé jëfé accident wala nangam waaw bo lambé sa poste do daj wala nga xol sag ya ñay xettali wat ñoy profito ana la ca nekkon wala ñinga xamne sax ñoy ñew di sétan ci ñew gi so portable rek dal di daw yob way xam nga 200 nangam millions de dollars nga jël ko man ko joxe non te yalla raketa da nga xamne lolu l'islam rek moko man gis nga mawlud chavis oghlo bi nga xamne moy al wazir al kharija moy ministre affaires étrangères waxna jasira mune len ga yeb xamna ñu ngi daw di ñew pour dimbali suñu deug la aajo won nañ ko waye nak ñi ko gëna aajo wo moy suñu mbokk siri waaw xam nga ne li khalatul islam rek ko ma and ak lolu siri ñu war leena dimbalé amul état bu leen dimbalé al umamul mutahida muy ki oni ne ben dimbal fo do dañ japp nañ ci Syrie ci séisme bi amé ay rebelle ñoo fa dëkk moy islamiste yo ñuy wax té rebelle yoyu ñom ñoo andon ak ñom dembu doon xex bassar amul luñ ko waxul mais gisé li bi mu amé dañ né mënuñ fa dugg lu dul né bassar mo ñu jox ndigal pour ñu door fa dugg
man xamna ndaysan liñ di ay julli la ya allah akbar la ilaha illallah waye bu do ne mbir mi israël la dal yaqumud dunya wala yaqum kon jappana ni heure bi tubarkallah lu ne dang ko deg donc mbir la mo xamne dal mu jara jangat la lol di len ñaanal nak borom bi tabarak wa taala waxna ni bam amé ñu bayyi xel tabakhia gis na deug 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 même liguey wala bok même ciment même nangam xeluwut ñi luñu tabax lepp daanu te ñi luñu tabax dara daanu wu ci doyna war doyna wax deug yalla motax fuad yasin fuad aqtay ne deug deug li amna ci lo xamne amna chay chay te benen bi gëna terre à terre moy muy hurfatul muhandisi manam expert yi nga xamne ñom ño mengu won tabax yi sen bâtiment yi nga xamne ñom mom lañ tabaxone fété fa ñom mu nek seen logement ñom daanu ko suma déggal sa wax dal manam mom jangal bu mu ci def moy ñi nga xamanteni ñom ñoy ñom ño soké mbirma ci seen xam xam lool aussi il faut ñu léral ko que ni xam xam egg na tay ci fo xamanteni mom confirmer na que ni man lañu créer séisme waaw lool xam xam il faut ñu confirmer ko xam xam confirmer na lool dég suma déggal sax mom moy ñi nga xamanteni kon séisme yag nañ ko wajjal ay at ba tax ñi nga xamanteni ñom ñoo tabax tabax ya ak ñi nga xamanteni ñoo dekk ci dekk wa yoy nga xamni dara ci kuccé bi séisme bi amé ñom xamone na ni fi ak ay at dinañ def lu ñu mel moy complot bi nga wax ala kulli halin jangadi bari na dinañ fatali ni yene sen émission al islam imam abdullah ndaw mom lañ invité ñu waxtaan ci analyse yo xamanteni war nañ ko def ci xew xew bo mu li am solo di solo aussi li nga xamanteni mo émission al islam lu xew rek ñu ñew jëm ko jangat da fay am solo imam di wax rek ni d'après li nga wax yépp mën nañ ci jangat ke mana dekkii war nañ di wajjal sen bop te baña jël sen dundu ak sen ëlëk wër ko ci réewum jamb parce que sank wax nga lu am solo le fait que am réew nek ci ay jafé jafé am ño xamanteni amon nañ ay jafé jafé ci walu politique ñu profito ci occasion bobu wax nga sank digënté Turquie ak Grèce ak États-Unis ak Occident ci problème bi nga xamanteni am nañ ko Turquie ñu bëgg profito ci occasion bi su dé Grèce problème pétrole bi leen yag bolé ñu bëgg profito di organiser ay manœuvre préparé mëna soit bu dul attaque sax aussi menace la parce que man duma nek ci ay jafé jafé nit ñi di ma dimbali nga nek sama non ngay profito di def ay manœuvre yo xamanteni zakhira hayya ngoy défé ça veut dire menace man ni ma zakhira hayya kon man jangat mom moy muy suñu rew yu new doole yi mu yenen ni rew moy nañ bañé di wër sen bop ci yenen rew mana war nañ liggéey ñi di bu ñen tabé ñu liggéey bo xamanteni ëlëk lu xew di nga mëna démal sa bop imagine toi aduna diko dimbali mu né na ngeen dimbali suri parce man na dimbali sama bop effectivement fenn na ci seeni man ak seen am ak seeni dayo ak seen manal seen bop moy li bu daloon benen rew moy faga galuna rew ma yaxon dañ ko effacer ci histoire catastrophe bo xamanteni lamine waaw mayat mo tout rek gis nga civur yi dafa jara baye xel donte wala ay tour gis nga ñi nga xamni ñom ñoy yoron walu tabax yi amna ku ñuy tuddé Mohamed xam nga ñom seen tuddé dafa xawa graw Mohamed Jackson tabax yam fa tabax immobilier amul benn bu ci am problème amna tabax yu ñu tabaxoon mom sharika bu ñu tukki Malatia amu fa benn tabax bu daanu té bërepp yoyu ñu fa le séisme bi amé Diyar Bakr lañ fa tabax dara yëngu wu ci Ghassi Antab non kon li waral yenen tabax yi nga xamne ñeneen ñi ñoko tabax daanu ah man dal affaire bi jaaxal na ma te encore Kahraman Maraïs fi nga xamne mbir mi daanaka fa la gëna metté lañ fa tabax itam ñom dara yëngu wu ci man dal jaaxal na ma deena war donte nak ex union soviétique bi mu daano amon na ci ben borom xam xam bu maga mag bo xamne ci nganda mu tuddé sila taktuni américain koku mom récupéré won nañ ko motax risi fi may wax ak yow ni lu upp 15 millions ci ay kër ñu ko tabax ci biir souci ngir bayyi xel ne parce que say man kawsuf waratul mom de kawsuf waratul dal man dama koy jaga bam yag mané li ni aduna bu tukki la aduna bu tukki parce que risi xam nañ amerique té li recce ci ñom ba ñew ci ñi xam nañ koku fan la tollu ci walu dégré ci walu xam xam ci nganna yu bon yoy
lol motax fimni ñom liñ ci wajalalé pour dawukaay wala rawway kenn xamul num toll bon mo ngi no du jeex mu melni gi melni gi di fatali ba legi ni yene nañ sen émission à l'islam fi ci la TVS tam bi comme ni mako waxé la Turquie est la catastrophe du siècle quelle analyse manana jey juré ji dalon ci Turquie fan ye ci ginnaw jangat bi nga xamanteni ñi ko ci def fi ci émission à l'islam al imam abdallah ndaw lañ dalal imam bu wesso li nga xam wax nga ko moy russie li muy manana Turquie li muy représente ci géostratégique géopolitique mondial ak atu yi nga xamni amna ko mais aussi occident ni jappé ni menace la sa relation ak russie ak yu melni ki yoyu son développement ya nga dégg ci walu arme nganaay ni taxawé tax nañu ñéko ñu iñané ko mais aussi surtout ni représenter l'islam ba tax bañ ñon xolé arabie saoudite tay monde musulman ñu bari ñi ko xolé turquie ngir rôle bi muy jouer ci ay questions yu bari yo xamni ay questions islam yu mag la légui buñ waccé pour jang ko ci dimension bi nga xamanteni moy dimension islam xam nga sank juñu na la ben hadith yent bi di wax al-akhirah bala moy ñew rek dina am ay série de catastrophes naturelles yo xamanteni da fay am mais su wesso dom adama tay ni mu xam nga tay amna ci borom xam xam yu ne même tay développement science nga xamanteni dafa exploiter aduna bi ci anam man les ressources dako exploiter ci anam bo xam dafa jegg dayo ñu jur séisme yu ñu mel moy ni ñi yaqé all bi di gor garab bi mais ni ñi dané montagne yi ya nga dégg di ko xar di ci jaarale ay yoon mais aussi tuo gaz yi nim bëré tay ci bir suuf yi nga xamanteni bép tuo bu fuité rek man na jur séisme yoyep ay mbir la yo xamanteni te yalla newon na ma defal aduna bam jek tay dom adama yaangi deg mi ngi yak aduna dem na ci aya ba fala yubatikun azanal anar wala yughayirun khalqallah sibghatallah wa nahsubna sibgha tay lolou ban jangan nga ci meuna def wallahi lamin la alquran non wax rek zahara alfasad fil barri wal bahri bima kasabat aydi bogo don tonke yalla na lu bax man la lu bon yen la lamin gis nga aduna bako yalla bindé yag na dé mu indi fi doom adama su doom adama melone nam wara mel taxawone nam wara taxawé da na fi dund ci jamm ak ci salam sans difficulté mais nak fi xelanté bi da fay yémi waaw gis nga faaw rek damay délu wat digënté Turquie ak Américain parce que digënté bi dama ko yag jangat ñu nekk say xam nga bo doguma sud iraq xëcëw mag mo fa nekk digënté moy idlib ak liko wër ci syrie ci shimalu syria nord syrie ak sud bu iraq manam ñom liñ bëgg moy diwan bobu ñu sam fa benen état bu melni état israël ah lool moy mbir mi moy rebel pkk yu ngey gis waaw ñu leen di jox nak ay arme lourd di leen jox lool mais erdogan dafa xam fu muy door te yalla dafa dogal Turquie ad yu yagul yi ni mu avancer ci walu technologie ken xamul num toll lol beugena ci ñew gis nga dañu amone ben procès pour défar ay avion de guerre avion as-sabahiyya moy al-jil al-khamis wala al-jil al-sabi' 5e génération voilà légui avion ñu ko F-35 bo xamne japp nañ ni fi mu toll ni ci aduna bi moy avion de guerre bi fété ko ay FCS ak yoy yeb fété na len ko ñu né won dañ soxla ay membre yo xamné ñom ñuy ñew dajalé xaaliss pour lool am Turquie ci la won bokon na ci membre fondateur yi jéxawon ci 2 milliards 200 millions de dollars parce que biñu démé bam yag Israël Suède wané né Turquie ni muy maggé ni té nek ay julli xam nga ma sha Allah bo gisé ba tay gaay nanguñ mu dugg union européen moy dañ gis né su ci duggon day xey voilà day xey au lieu que de union européen mais l'islam da koy nang parce que ma sha Allah ñom dañuy jur di mag té ñi moy askanu magat bi waaw ñu né Turquie buñ amé F-35 da lañ ñu gën aduna su boba mom zone bi ñepp mo fi ëpp doole ñu koy xey nako legi Turquie yow kat joxe won nga xaliss waye programme boba procès ba yo genn nañ la ci lu gëna nek li togn té pourtant ñom ñoy membre yi nga xamné ño bokk autant Erdogan mo d'accord na legi sama 2 milliards 200 millions de dollars yoy remplacer lan mako avion F6 bloc 70 xol len num toll ngeen jaay mo avion yoy ñu jangataat ko ci congrès bi bam yag état ki num tete Israël dal di defaat veto
mune ñi ci walu technique fiñ tollu ku leen jox avion de guerre yoyu té ñu am ay manzuma di bëre ba ay asil sala yoyu mune suñ ko jappé ba bayiko manam turki dafa yéme yéme ko xam développer man ci walu xam xam dafa manam soko joxé F6 block 110 soko jappé ba bayiko puissance bi su fekkone né 100 la fimné 500 la koy def jëm 1000 ñu né jaay leen ñu yoy ñu né ah batay dal yoy itam buñu leen ko joxé du dox turki né légui lim gis mu né ñi bañé wuñ ñu dara contré wuñ ñu dara luddul l'islam l'islam mu né kon nak nañ sukkandé ko ci yalla suñu xam xam jamono bi may wax ak yow ni turki limuy produire ci walu ngannaay limuy soxla manam bu fekkone né 100 la 80 yépp turki mu ngi koy produire ci soufam and ak Russi soxla ko lol parce que itam Russi ba tay bo gisé sagam sagé ko wul Erdogan mi nga xamné mo def Ali ak mom waye mom bu ko defone ni touté rek lol aduna bu tukki la ci Russi donc Russi soxla ko américain soxla ko mais itam and ak senu chay chay mais ñu né ñun dal dara nañ gëm suñu bop deugël suñu bop sukkane ko ci borom bi tabarak taala lol nak fim ni may na len xam xam bo xamné gis nga séisme bi mu amé jafé jafé bi mu amé sen avion dégay ñu ci bayrakhda TB2 TB3 ah vraiment da ngay xamné wallahi xam xam rek woon turki manana suma dégg sa wax rek moy turki sagul islam wallahi té so gissé mu yittel ñu bari ci aduna bi surtout le monde musulman moy turki sagul islam la wallahi parce que dembam dafa nekkon sagul islam parce que ad-dawla al-usmani waxna ko sank ci début waxtan bi moy empire ottoman lu toll ci 8 siècle mu représente islam yang deg digma yaatal ko fu bari ci aduna bi mu nek lo xamanteni est ce que nekul projet aussi ci bop turki moy delosi wat ko lol aussi amna occident ño xamni jangat bobu lañ def keñ so gisee développement bi am ci turki ak ambition yi ñu am ci walu politique moy nek na sen xel moy delosi wat mom moy le grand empire ottoman bi nga xamanteni disparaître na am 1922 ci complot bo xamanteni complot nañ ko mais aussi sagante ak jurit ñi aussi il faut ñu waxo mo leen gëna jaaxal tay ñom tuba bi li gëna nekk seen bop ba tax mënu ñu accepter turki moy faaw rek khilafa islamiy mom duñ ko bëgg délu khilafa islamiy sikki sak amu ci turkiyen même bo dégg ñaan al ardul anadol anadol hé ko affaire la manam suuf si nga xamne yeb khilafa bi moko ëmbon dañu amaat yene pour suuf so ñu jëlaat ko dello wat ko li nga xamne mom moy l'islam ci ki sakam mo del si watu khilaf al islamiyya bu ba te yonent bi sa yonent bi sa sa waxon nako ci hadith mu jur jamono khilaf day del si wat delu si wat ci ki sakam ci nagn ko pexé nagn ko ñaka pexé ci ki sak amul ni mom insha allah day delu si wat yalna yalla def mu gaaw delu si mais da nga gisat ndaysan wallahi damay xol bam yag manam turki boko don jangat sa dund yo man ko ci def te du jeex surtout jamono bu gatt bi gis Erdogan waxuma sax ni muy ñëw jappalanté ak nit ñi mais amna ci soxna so xamné jamono bi suuf ci teddé ci kawam jamono bobu la am doom Allahu akbar no ay xalé bi déjan bi mu kiyé nonu Erdogan mo japp xalé bi yëkëti ko noddu ci nopp bi déjan dal di li xam ci nopp xam nga aussi Erdogan en tant que njit njit lu jégué peuple am fofu aussi amna jangal yu fa nek wallahi parce tay bo xolé xéet yu bari dañuy am problème ak seen dirigeant manam xéet yu bari ci aduna bi tay bo xolé manam bejo bu metti mo nek digeunte ñi ñu gouverner ak ñi gouverner manam parce que ñi gouverner dañu nek ci kaw waw mais mom dafa jégué peuple am Erdogan ngay gis nit faatu mu ñew taxaw bokku ci julé gi ñu julé ko paré mu japp ci janasa bi wallahi wallahi bu ñu yëkëti ci nga gis mu dal yëkëti ci donc mom dafa jégué askanam askanu ko bëgg su fekkone ne askan wi ciofel ci mom jeexna wala xawna wañi ko tuuti 2016 paré won na parce que 2016 bi coup d'état bi amé ñep japon nañ ni mom paré na mais ben soxna moko interviewer téléphone la ko joxe ni rek mu wax même pas yakara ma lu sax 1 minute mais bimu waxé askan wi ñepp genn man lima ci gëna neexte gën ma jaaxal itam moy dañ ni ño xamné yéré ñu sol dañu sumé ko rek ñu teud ci talib et sar de combat ñew leen su fekké ne ngeen ñun ngeen xéxal jaar leen suñ ko rew ñu ba paré doora jall man peuple bi ñoo galal encore coup d'état li la benen bi aussi 2002 ba 2022 man ñaar fukki at nga ko jité am rew élection yi jot nga gagner man population bi toujours dañuy firndel sen confiance ak sa coolité té ba fi ñuy wax ak yow ni manam mbir mi bi mu amé lu mu metti metti manam lam amone ci popularité mbir mi bi mu ñëwé da yok popularité bi machallah
té man ñun liñ mi suñu diwan yi moy pousse ay élection mom nak élection yi date bi mu am warona am dako xëccion ba le 15 le 15 mai bi di ñëw ci la élection yi warona am ñu ngi xelmati nak naan est-ce que duñ ko dakk ak dañ ko dakk waxaguñ ci dara mais ragal na ni situation bi ak ni mu démé ni war nañ ko mëna dakk légui nak Erdogan mom ñu dakk ko intérim la ñu ñak ko dakk intérim la parce que suñ ko défé fim né ni ni walu popularité yokuna lol donc sik sak amuti mom ci gatal amul sax ñu wara jakar lol donc suñ ko baye itam ba dewen ñu ne kon su boba projet yi mu amone pour tabax su ko tabaxé ba ku ci nek mu joxala sa tiabi yow koy voter d'accord légui té li gëna yémé moy zone bi yëngu yëngu yi amé ñun ñëpp opposant yi manam opposant yi lañ doon watel mais fimné ni opposant yi nga xamné ñom lañ doon watel lañ leen di dimbalé ñokoy sacc ba ñu leen di dakk comme ni ñi niñ ci dakk doyna war pour ñëkënte waxtu wi rek moy jangat bi ba légui en tant que ay julit ño xamanteni toujours dañu wara di baye xel sen borom mais aussi yalla aduna bi indi wulen fi ngir ñu nek ñu nga xamanteni dal dañuy taxawal ci aduna bi rek donc julit bi dafa am mission bu nek ci kaw ci kawam galu ci losam ak nekkam ci kaw suuf xam nga da ngay jang ibn taymiya muy wax ni azalazil min al ayat allati yukhayifu llahu bi ibadahu wana tremblement de terre yi dafa bok ci kemtani yalla yi nga xamanteni yalla da koy faral di door ci ay dekk ngir rek dom adama yi wara delu sen borom bëggu na nga delsi ci bu baakha bax moy dimension warate bi ci nek xam nga bo jilé benen hadith yunus sallam ngi wax lu am solo muni annahu laysa min laylatin illa wal bahru yusrifu fiha thalath marrat ala al ard yastazinu llah fi an yanfadha alayhi fi an yanfadha alayhi mana amul genn gudi rul geejgi mi ngi taggu yalla pour mu bayiko mu fagagal wa suuf degi fa yakufu llahu mune annahu laysa fi laylatin illa wal bahr yusrifu fiha thalatha marra al ard yastazinu llah fi an yanfadha alayhim fa yakufu llah melni ki dom adama mo gëna fragile ci li yalla bind diko wër yep man nako fagagal ci ay simil tay dom adama dafa dem ba wolu xam xamam manam dom adama fimu egg ci walu development ci walu technologie ak matériel dako yobé sax mu faté yalla leg yalla subhanahu wa ta'ala day ñew feñ ak mom ci anam yu ñu mel ngir war ko ci lamine gis nga technologie bobu dimbal la trop ci jam ñi bu fekkone xam nañ ko waye mo leen di fagagal mo leen mom technologie mo leen di fagagal gis nga borom tabaarak wa ta'ala day wax te lu jara baye xel la ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un 'adheem wallahi baye leen xel seen borom bu waxul ak julit ñi de ya ayyuhan nas la wax da ngeen baye xel na yeungatu yowmal qiyamati ba ñu na mo na yeungu la bo xamne bu reey la yowma tarawna tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha xam nga ne jigen ak ni mu meuna beugé domam su démé ba kamuy nampal mu sanniko ki nga xamne sax dom mu ngi won ci biir bi tubarkalla daldi jaar fele wallahi wa taranna sa sukara ya lana wa ma hum bisukara walakin azab allah shay gis nga souf souf yettal la de souf ndey la waye na souf dal nga gis souf muy beug beugi nonu lol musiba la musiba la wallahi musiba la mata julit bu nek war na ci bayyi xel yengu yengu yu ndaw yi amna yenen yengu yengu yo xamni su ñewé geejgi dana tak souf ci di yengu dom adama jog di daw fan la jëm في يوم كان مقداره 50 الف سنه بيسغي نيو بو خامني بوكو دون قول اك بيس ادوني دالاي جوخ جوروم فكي جوني ات تي ياغاي تي ياغاي تي مونا نيافاي جاخل دي فا ام جيفي جيفي ني نييب دون خاري دون بي دون بامي نيان لاي دون دوم ادمي موي بس باغا خامني يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه نيت دانا داو دوم baye dana daw dom dom dana daw ndey dom dana daw baye ci gatal ku ci nek so gisee sa morom da ngay daw la khatu ji ngir lan amana ak bo xamne doxna sen digeunte ta ak bobu serviro ko won gis nga alquran wax na yawaddul mujrimu yawma izin la yaftadi min azab yawma izin bi banihi wa sahibatihi wa akhi
وفصيلته التي تؤوي نفلا يم يالا نوا من في الارض جميعا بيسغي نيو بو خامني دا نغي غيس واجو خامني انا كو يالا مبوغل مي ما غيس دابا بغ نغ موسال ما جيلال سما ياي ديسا غير سوي بوبام واو ماموت يالا نكو دين منكو يالا جيل تك سما باي يالا نكو دين منكو يالا جيلال سما سخنا جيلال سما دوم yalla ne ko deed munako yalla ci gatal jeelal nit ñepp nga alag leen ngir man kenn mo meuna mucc moy egoisme bi ne ci doom adam gis nga doom adam de liñu ci araniya araniya nit ñaare fu mu jaxlé nafsi nafsi rek lay wax motax yeen consideration yi wala yeen wax yi diko wax ëppuna yawmal qiyamati ben bu rek fa nek mu yalla la yatakallamuna illa man ajna lahu arrahman qala sawaba tadaje tak mu ne wa qala sawaba mo da gis nga yengu yengu yi ni japp na na julit war na ci mana waro lol war na ci gise itam katnu yalla gi nga xamni xolal suuf nim amé doole ta da ngay japp na suuf mom yambar la bo xamni tubarakallah nangul lol nangu lol mok lol gisi alquran afala yansuru al ard ila al ibil kayfa khuliqat wa ila as samai kayfa rufi'at wa ila al jibali kayfa nusibat munewa ila al ard kayfa sutihat kayfa sutihat xol len yi ku ci nek niko yalla binde gelem ni amé dole xalé bu ndaw bu tiyé nas toge mu top la kon asaman si bako yalla talale batay ana ban bërepp lañ dem gis ni fi ni jeng na wala fi wacc na xolal montagne muné xolal suuf ni len ko yalla lalale yep djulit warna ci baye xel do ma da nay baye xel yalla xamne lum am am xam xam lum am am katan wallahi borom xam xam bi deug borom katan gi deug kenn la muy borom bi tabaarak wa ta'ala te yalla de lumu bind dom adama ko ci gënal wa yeen say mu man ci gan dom adama gan ci ko gané go xamne dom adama day japp ni tubarakallah wallahi amna solo imam xam nga da nga wax lu am solo moy ay bi nga jang sank ni aduna yalla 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 bi ngui koy sos da ko sos ci ben grande explosion explosion de big bang bi ñu wax su fekke aussi da koy tukulat ci ben explosion bu magal alquran wax nako ci awalam yadal lazina kafaru anna samawati wal ard kanata rattaqan ben bulle won fa fataqnahuma ma exploser ko taba ci jurom ñaar asaman jurom ñaar sa ta yalla du morom mota gi savay borom xam xam yu magi ku ci geustu di xol bu yagge rek da ngay mujj tu dalay leer ne li ni xeyul amal bopam kan moko amal mu yalla ngay yalla mom xaaral ma daw dem jamu ju Allahu akbar xam nga explosion bi ngay wax ni alquran diko jinju malheureusement ñi nga xamanteni ñom ñoko théoriser wallahi ndeysan wax nañ deug mais au lieu mu yobul len ci yalla parce que bu fekente ni explosion dafa am explosion niñ ko xamé moy bi am turki da fay désordre donew mais bi ngeen wax ni ci ay bi da fa organiser asaman dem fa wara dem su dem fa wara fa wara dem geejju daw fañ wajjit wara daw ak montagne ku ne samp fu wara nga samp mais bi am akhiru zaman day nek explosion bo xamanteni da fay désordre yaangi wax sank yaay ni muy tité yaangi deg jeuker ak jabar ko dawante mais souf ci mokku yangi deg yangi gis suuf ci genné lepp li newon ci biram wax ak jëlal ardu jetil ardu rajja wa busatil jibalu basan fa kanat habaan mun basan fa kanat habaan mun yawma izin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka wa hala ci yalla kon mu melni ki amna warate bu nek ci tremblement de terre bi am fele ci turki wa yalla moy aji am katan ji mais aussi benen jangat bu am solo def nga ko ci mu nek lu am solo lo xamanteni ci bir emission bi ci sey wax mang foré na ko ci mom moy dom adama ak yikoy xew yikoy gar yep ci ay musiba warul tax mu croiser les bras warul tax aussi mu bayeandiku japp ni dal c'est la fin du monde yontu bi ci hadith neena bu fekke al-akhirah sax taxawna nga yor sa loxolo wala ji ben jëmbat demal jëmbatiko moy ñu nak catastrophe ñu and dal ñu bokk di dund manam dom adama laqad khalaqnal insana fi kabadin fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab damay delu wa rek ci tirki gis nga lamine askan wu nangoo liggey te nangoo sonu ci liggey gi ni man dama jaar Istanbul danaka aéroport bi fanan nafa mais da ngay gis ni ñuy liggey suba non vraiment la kalifa yu magge doon wax bu ya xam nga Istanbul go gaay mo ñu ten jannatu dunya ngir ndox mi ni mu nexé e tubarakallah ci walu moy dekk man na limuy duggal ci gafak turki ci wal tourisme dafa naat ngir environnement bi ni mu rafété ndox man ak verdure ba aduna bi yeb danaka ben la dafa yéme manam mbir mi bimu amé su doon ño xamné paré wuñ won ci walu intérieurement
la leen di def moy joy rek te jeew mom si mais gis nga ba mu amé daño jok ak ful ak fayda taxaw ci lepp lo xamné dalena waru ñu def ko ci taxaway la dess nak ñu né lool mënuñ ko nañ ko dis borom asaman ak suuf wallahi contane na itam ci rewu julit ni niñ ci taxawé manam rewu julit bo gis amna ci taxaway bo xamné vraiment dañ ko wax ne ko jere jeuf way ka ci jitu nak moy cheikh mohammed ben tamim ali sani bi nga xamné mo jité khatar wa khatar mom taxawayam ci monde musulman taxaway bu rafet la yalla den bax xewal bu yagul ma ngi nuyu imam hamid ba la dalal ci émission balé passé ñu don waxtaan ci mondial bi ak islam nim ci gagné moy coupe du monde bi qatar organisé won qatar mana yalla dako indi rek ci bir monde musulman mu nek xewal ñel monde musulman yalla baxé len alal ju béré mais aussi ñu bax ñu ci baxé le monde musulman manam qatar gis coupe du monde xam man def na ci ay khutba man dama jappone li espèce bu mu'jiza la man ba tay ji dama koy jangane mënu mako comprendre 3100 et quelques yom lañ toup avant mondial bi di jeex découvrir l'islam do bob de kéman visage de l'islam mais gisé bimu amé cheikh mohammed ben tamim mo fa jitu ndaysan gis nga coupe de monde bi manam logement yañ doon loger xam nga nekone ay tabax mais logement yépp yobou nañ ko tire démontable la won dañ démontable lepp yobou nañ ko tire motax gaay dañuy togn cheikh mohammed ben tamim neko ñu neko Erdogan sa baye la xam nga macron ta yele dem na fa neko yow Erdogan dañu jaaxal parce que projet mi dafa reuy te gis nañ ne projet bu mu yëkëti yow ya koy financer dañ bëgg nga bayiko bañ diko jappalé ci walu am nangam ak nangam est ce que bimu paré ben tamim xam nga lu mu ko wax nako no Erdogan nekkuñ allié yam ci mais dafa nek way jour ci man kara Macron bi muy baye ko Qatar dafa soufé dool ci lam gënon soufé manam gis nga walan tarda gi ci li bu nek war na diko baye walan tarda an kal yahud wala nasara hatta tattabi'a millatuhum lool ba tay tousu day feñ bo gisé France ni mu signé ngagn ni turki sonal len lol te wallahi bu fekkone heure bi amone carton touti bam len songa yagna waya tirki li gay wax wolof dana wax mune xawma ci ko koy dak dek way mboro koy dan gis nga guerre bi amone libi entre Haftar ak Sarraj moy yakar la ay 2019 2020 entre rebelle yi ak état ba nga xamni ni mu'taraf biha dawliyan bokk na ci ñi doon jappale Haftar al inqilabi bo nga xamne ab rebel la France mais gis nga biñu jëlé sen avion FCC mo lay xamal ne wallahi julli ñi dañ wara jang xam xam dañ ko wara out ba lepp lu ci kenen di am julli ñi am lu ko raw te pourtant su ko défé dañ ma am autonomie même dembu l'islam non la démé won tay ba légui développement bi am ci Europe occident yi da ngay gis trace l'islam boy jang adi wu ñëkk ya ci l'islam da gis ni jouer nañ ci lu am solo mag gi nga xamanteni xam xam développer ko ci aduna bi loxo julut yang ci bir legi dama bayyi xel guerre bi gis nga français biñu joxe khalifa Haftar sen avion de guerre yu bon F6 gis nga bimu départ da ngay gis F6 bi ni muy nawé turki comme mu ngi naw dugolo ci jawu libi donc amuñ droit jox mais gis nga mom bi muy laal jawu ji danaka même pas 1 mètre manam 1 mètre F16 bi gisé bimu joggé même pas F16 F16 écrasé mais gisé bimu joggé la hawla wala quwwata illa billah xamna ki don dawal da melni da ki def ni gis né ha amna kuy ñëwata mu dal di génn wayé bu génn ton même pas 30 secondes kasarona day néwa même sen avion rafale itam gis nga mu ngi non ala ni may jundi ni may jundi ni wax deug waxtan wi neex na julit dafa wara jang lolu ci nak wi xagnul ci cin bi bu ko defé man bala ma lay bayyi rek dañuy teunk rek tambi mo don la Turquie est la catastrophe du siècle yalla subhanahu wa ta'ala mu wacce fa jeeye le 6 février bi passé borom xam xam ci aduna bi jangal nañ ci ñene nenañ catastrophe naturelle la parce que Turquie mana fimu mané yalla fimu samp Turquie mana Turquie fimu samp ci souf ci dafa am ñetti plaque yo xamanteni waxna ko sank ci émission bi ay plaque la souf ci ay plaque lañu montagne ñew dal dikoy piquer mo am équilibre plague nak fimu dajé leg leg en général day am ci zone yoyu ay catastrophe yu bari Japon ci la bokku
dëkk yu bari ci Asie ci lañ bok Turquie ñetti plaque ñoo fa dajé 99 sax li am mom da fay faral di yëm ci man fim manana fimu fété ci aduna bi fimu nekké la voilà géographiquement ñetti plaque ñoko sékk lég lég da fay faral di yëngatu déplacement tlag Prague lolu science scientifique ñoko développer lég lég aussi Burkan il est volcan bu ñuy genn di mag montagne day yëngal suuf ci mais bu mujj bi yow ñew nga ci bu baaxa baax da melni ki yow lolu nga japp sax moy loxoy doom adam mo ci dugg ngir en ngir bagnel mais aussi ngir xex ci walu positionnement géostratégique aduna bi tay da fa melni ki rew yep dañuy mbeukante ku bëgg mana ku ne da ngay bëgg fété sa morom doole ba lo motax ku ne ki nga fegol ci rew frontière ak mom da nga japp ni sa non la yaangi deug suma ko baye mu développer sama kaw la jëm ba lo motax xéti guerre yi bari na amono ay guerre ay armes di jamarlo di doranté mais tay guerre bi mu melni ci technologie la jëm mëna yëngal suufu jambour mëna daanal taxu jambour ray 200 000 personnes ainsi de suite bu ko defé imam da ngay teunk rek ñu dal tecc li nga xamanteni mom moy émission bi gis nga contane nañ trop gis nga pour wone né manam xam xam fimu fimu tollo alamin jullit ñi amna ñuy nelaw rek way amna ñuy yéfu dé hamilatu ta'ira manam porte avion Charlie de Gaulle xam man Charlie de Gaulle dama ko don dégg tour la ga mais gaay ñom ñu ko outal ben Charlie ben bateau la bu yenu ay avion de guerre waaw français ñoko mom la tenor itam la tenor bobu xam nga dañ fogon ni ki len la tenor bi itam bateau de guerre bu doy war porte avion la gis nga daw ji la bëggona amal ay manœuvre de guerre ci zone bo xamne day jégué Turquie gaay ne len ah bu len ñu jégué dé té xam nga ñom ñëp dañoo ay membre lañ ci OTAN OTAN dafa bokku ci seeni charte moy kenn su teubé laal kenn ñeneen ñi dess yëp dañuy coaliser ñew dal ko kon Turquie du mëna tepp bombarder len waye gis nga ci technique manam technicité lañu xey ñom bata yi doon daw ak xey rek mu melni luñu fa fièvre chalal manam fièvre bo xamné paralysé mëna to dem mëna to gis mëna to dara mo leer len ne ñom fi mu tollu nité gagné nañ len ba ñi jakkar lool suñ bayyi wuton xel heure bi faatu nañ oba nak lañ delu wat ne nak faawu bato yi ñu yobbu wat len France jëm leena xolaat ndax kan ñun ñi doon bëgg jakkar lool ndeké fiñ len doon sentu dépassé nañ ma sha Allah légui man nga tej imam ñu ne ma waxtu bi jeex na tagal kon julit ñi nañ gëna gor gor wat xam xam nañ gëna jangi wat contane nañ lamine ma ñoo gëna contane yalla na yalla gëna barkel ma sha Allah tirki buñu doon wax ren ba deewen mana li benen jangat bi dafa am solo moy actuellement sunu ayim dama koy wax sa suné suma invité ay ayim sunu ayim yi laaj na ñu gëna xootu ci li xew ci aduna bi ndax ñoy taxaw ci kanamu manabiri parce que éveil islamique mana yegi ñu wara ye julit ñi tay ngir ñu fobu wat ngir li ñu ñakoon dem ngir ñu jëlat ko xam nga bu ne turki suñu xel lay dem ci ad-dawla al-usmaniyya nekkon gouvernement islamique mondial bo xamanteni dafa représenter islam dignement te islam bo xolé ñu koy agresser ci walu yépp moy c'est parce que dafa ñak doole jo xamanteni amul ko représenter moko bot moko bot wallahi yalla nak mu ne nak mom islam mom moy li développer aduna wallahi deug la lenen lu du développer aduna kon suñu gisee turki taxaway bimu taxaw ay at ci représenter islam gogu non kon bu ko li dalé yaangi deg war nañ ci def ay jangat lolou mo nek suñu sababu sak tew fi ni te wax deug yalla maté nga ko ndax yaangi suivre actualité li xew ku deglu tay waxtan bi ci côté islam bi yaangi ñew bu baaxa baax jangari ci nek mais surtout ci côté géostratégique nga xamné tay bép imam yaangi deg war nga ci xootu bu baaxa baax fi may daane la rek moy wal qadiru ay mu ubbe won ay 65 mbiru yalla la jangat bi mom moy yalla kon fu doom adamal tol tay ci walu xam xam ci walu kom ci walu wolu bopam nañ xam ni souf sek asaman sek geejgi yalla subhanahu wa ta'ala mo len mom te bu len yabale rek dañuy exécuter te buñ exécuter xajuñ ci doom adam yalla mo ne mom moy illa voilà ñom ay soldat yalla te yalla limel ci soldat neena yalla mo ne man ma xam niñ tollu mom moy ki nga xamanteni moy ki man mom yalla ala an yaba assalamu azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisukum shi'a wa yuzigha ba'dakum ba'sa ba'd wa yuzigha ba'dakum mu jeexale unzur kayfa nusarrifu al-ayat la'allahum yafqahun wallahi pour dom adama yi comprendre ñu am xel xamni mom moy ki nga xamanteni moy doyna war melni ki buñ ko topé duñ fi juggé mom kay kan musugo kon len jox dox dajé inshallah ci katunu borom bi allahumma salli ala ba semaine prochaine ci benen jangat moy ci benen thème ak ci benen invité fi sen plateau l'islam
مودون ليغا خامتيني موي لا تركي اي لا كاتاستروف دي سيكل كيل اناليز اك امام عبد الله نداو ديكو سانت ديكو غرم يين ني اندون ني نييب سي ايميشن ني سانلن غرم با سان بروسين دي سانت كليفه يي بون تودي دانيو جوم تا ني ماي واخني وقتو جيخنا تاك وا ريزوماسيون سبيسيال سي سين باسيونس بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمه الله يا اسلام يا اسلام يا دين يرمان لرا المسو جوب الخجر يكسلن اك جام سي سنتر كوميرسيال بي نيك في سي سنغال